maa ngi gis dem benn audio benn waay bu ñàkk jom ñàkk fayda xamul boppam naan koor gi nee na li ñu jot a woor yëpp dafa niil dañuy commencé waat xam naa du ñàkk am na ñoo xam ne jot nañ ko mais est-ce que ñun ñoo bokk fu ñu dëkk pour wax na ni la li ngay jot tey comme mooy mondialisation bi rek xam nga États-Unis lu fa yendu fii daf fii fanaan si fii lu fi fanaan dafay yendu ji foofu tey noonu la demee ci WhatsApp bi tey audio boo lire wala benn image bu ñu la ko envoyé léeg-léeg nga envoyé ko koo xam ne envoyé nañ ko bu yàgg noonu lañ koy paasante mais loolu ku ci dul xalaat tiitoo est-ce que say wax yow say wax fan la yegg te du wax ju baax foo jëm ah léeg-léeg nga def ni yaa xale bu góor bi la ngeen def kenn xamu ko de moo tax loo ci gis tey ñaata ay nit la ñu weer ci ay internet ñaata nit la ñu dugal foo xam ni dangay xool jël sa loxo teg sa gémmiñ ba ci ay parole ay wax góor ak jigéen di am rapport di sëy la ñu séq di ko wax ñu koy def ci YouTube bi nga cliquer léeg-léeg nga yem ci dangay jaaxle yàq na jikko yi télévision moo amoon dangay yar sa njaboot duñ dem